juróomi fan mënoo lekk mënoo naan benn kopp journée bi kopp ndox paquetu biscuit bisco waxal rek doom day barke Serigne Sall wax leen rek lii ay kopp biscuit billahi li metti na trop sunu dem Espagne bi metti na xoolal kii ni muy nelaw xoolal kii nelaw ba ndomba yi wat wala sax la gaal gi xam na lii metti na nag ton ndayam xoolal mool yi sama copain xoolal géej gisoo dara xool lii Macky Sall yow ku dëgg sa la muy nelaw day nelaw kay lu metti yàgg na lool ci àddina bu la dalee na nga muñ yoo jàmbi nang xoolal gaal gi mbooloo mi yëpp gis ngeen sama gaay waaw man la ne ko réel waaw gis nga ñu ngi nii de gis nga picc yeeg lépp gis nga mi ngi nee ñëw ndey ba Maroc ñu teg ñu xel naan ñu essence bi daa jeex lekk suñu xaalis nii lii dafa ñaaw barki Rasulullah xoolal kii yàlla gars yi xoolal dañoo encaissé doom yaay ñii ay 700 000 ñii ay 800 000 ñii ay 500 ñii ay 400 yóbbu ñu ndey ba Maroc ragal géej gi naan ñu ay géej gi dafa ngelaw essence bi dafa jeex seet data yaay mais xoolal yàlla baax na